alhamdulillahi ala kawni rasul muy ngeen déglu ma ndam leen ko suul sunu xadimal Mustafa xayrul rasul lahul jalaalu wal jamaalu wal usul masali fi say jaloore Gaynde Fatma na Yàlla xaar la man ndax mu aat ma Cheikh Mbacké ma di sab gewal ma way la man topp naa la jàng naa la xëy la doo gisu doo xam faglu yaa di gor sa ko fi yow te naa la may sanar sa yaa tedd yaa tekkiinu am teraanga yaa ñakki tuuma yow amuloo yaanga yaa gaaw ci soxla waaga dooranga mbur ku nekk naa Cheikh Mbacké fay na saay bor waaloo gisiin waa Jolof ak waa Saalum Gànnaar ba Fuuta ñépp naa la maadum doo fàtteloo ka dox di botte doo futikoo ka botte doo bodde doo gëdde te yaa nuy woddu Yàlla na say bañ yëpp xëy ni koddu walaay baax bu doon tere may bañ doo gis ku bañ Serigne Cheikh Mbacké mbaa ku koy foñ du janni kenn waaju ñëw mu yaatal soppeem yaag bañam yi dunu ko baatal du wete ko soppeem ba tax mu bombe du wet ci biiri noon ba dafa njombe xajul fu sew su la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la waaye ne leen mooy dogal yaate la bayka wisi naa la bul ma fàtte nee naa lërëm ceew mi ate pii ba nee naa naraw ceew mi doon sey ba dem nga faral Cheikh Mbacké yaa di dan foo yendu foofa mel na daarul janna mbooleen saka ji bopp yaa ngi jaaxaan xaru ñoo gi xob yi duy jaaxaan tari tabam ngay séddale Ndakaaru ay junni ngay séddale Ndar ba Daaru piisi mbasen ak tone ceeb ak saañu ngay maya yow paadu la gëdd gaañu Mbacké ba Jurbel koo fi gis muy tuuse sa bong la yor waaju la bañ moo xuuse cay li nga def ci réew mi Gaynde Fatma yaa yor Sénégal ku bañ Serigne Cheikh Mbacké Yàlla du la baal ku ràgg kay mu faj la mooy tabibu loo ko tawat mu faj ko mooy abidu mooy rahmatan lil alamina turaaloo ñàkk ne ko maani aw ma dara gorsaani sama sëriñ ma gaay nabra di wax bu leen ma jaay man duma léebu duma koy gaaraanu nde bay du sóoru sekk mbaa saafaanu waaye joloore Gaynde Fatma Sambar ku déglu dégg boo ñëwee fa saa kër góor ma kii leen nay Mbacké Cheikh Fatou Ba moo man ci mbooleem góor ñi ut naa géew ba taare borom ci ndoo bi yaa moom nay de xojanga naa la ko nga yaa di gaynde te Daaru Rahmaan muy jaag suusa yaa di borom ku weddi lii dooro saar te Daaru Rahmaan muy jaag suusa yaa di borom ku weddi lii dooro saar yaa moom diggante
tayi fa irada badan saadatu sabul yaay waada yaa moom ba gërleeg tànki jàpp kéré fa gër Sëriñ Tuuba nga def say téere yaa doon kër Bamba samaam fa Njurbel doon naa leen dongo yaa ña nekk sental tay téléphone dem na ba Daaru Bayla dem na ba Taïf gér gi man ma way la Daaru Xudoos def nga fay dinamo def nga fa xayma yooyu wóoloor nii leen moo pare yaa nga fa ganaas di gornu suuf sa baay bu tedd ba ko gornu mooy di raay ba moo fa def juma ja mooy ni Cheikh Bamba jabi mooy waaja mooy di raay ba moo fa def juma ja Cheikh Moustapha mooy di Cheikh Bamba te bii mooy waaja yaa di doonoom Cheikh Mbacke Balaay sa si lu sool te daa ko mbaa nga jay sa yaa jënd këram di sa baay fa Njurbel jënd këru Mbacke bool nga yaa dal yaa jënd këram di sa baay Ndakaaru dolli ci kër yi toll ni moom ñu waaru yaa jënd këram di sa baay fa kat yee sa këru Bambey ga yaa di tedd yaa jënd kër ga nekk ngaay ak ñaaxeen raw ngaari jaale yow ma ni isula aussi ajin këram di sa baay fulgolo dolli ci kër yi toll ni moom ma kewlo waxaram dan la jaam di salo santul mbërma ku sanga may di santul fecci worma la waral ab jaam di salo santul mbërma ku sanga may bu santul fecci worma ma sant fi Sayxu Fall ndax mu fal ma dama oosi ba ñëw sama kër ba may ma Muhammadu ibnu Muhammadu ñëw na saa kër toxal na yu bon ya ñoo di njariñ yaa yot ma nga juddu ñu tuddee Faadilu doy na tegtal te max naa tur bi xam le na booti mbir ma nga juddu ñu tuddee Faadilu doy na tegtal te max naa tur bi xam le na booti mbir ma dama xamul woon fu may xuusee te ak dex ginnaaw Cheikh Bamba yow nga ne tay wër dama amee raggi xol amee raggi baatin te yow ngay doomi docteur wuy ragal ma Sëriñ Fallu Mbakke danoo amee raggi xol amee raggi baatin te yow ngay doomi docteur wuy ragal ma Sëriñ Fallu Mbakke dama defoon can te bi nga ma gisee danga fab soxna may ma dama tilim man te gaañi ndax seetal naa te yow ngay doomi pour kat wuy seetal ma Sëriñ Fallu Mbakke dama taal te gaañi ndax birax naa jafal ma ma takk Sëriñ Fallu wuy bu ma fay booyal ma dama defuto te yow ngay doomi wakaabu bi booba layal ma fa ndax ñu utin ma yaaram doomi yaaram sotu Mbàkke mu soobe du jàdd ngir ma lu bakk bu soobe dam diine am ngor te am xam-xam te rey gëm bari war ma defar jàkka ki ay Makka ak xam-xam la ñuy baaxoo nga du ne ku fër nu fal ma ngeen fukki at la yonen am fa Makka boromam woo ko Madina jox ko mbir ma Sëriñ Tuuba ñeen fukki at la am fii ñu yóbbu ko gi boromam wan ko mbir ma yow Sëriñ Fallu Mbakke ñeen fukki at nga am dem seeti Makka la Bamba bayoon fa yonen góob nga mbay ma siyaare nga ñooñ Baqi taxaw fa Usmaan wa Faatimatun te sam-sam naan nga ndox ma
illallah la ilaha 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 illallah maam Cheikh Ibra fa la ilaha illallah budu ko nak fa bambariinu dabay maam Seynabou Njaay jarama maam Cheikh jarama maam Cheikh jarama maam Cheikh Ibra Faal Faal moo ngi ñaan Faal dellu ñaan Cheikh Jëmma Faal mi yàgg fee moo ngi ñaan Faal dellu ñaan Cheikh Sidi Muxtaar Mbakke yàgg fee addi Xaadimu Rasuulillaahi jërëjëf Sëriñ Tuubaa